làmmiñ dafa bëri wax. ñoom amuñu si man ndam mosuñu am ndam si man. parce que Fass bu Abbas mu ne di waxaale combat rek. waaye yow Lac Rose bu gëj a bëree lañ la jox mu jooy loola. dóor la ba ngay jooy Lac Rose bu gëj a bëree. nañ ba pare. Lac Rose yow la soqee ko ku gëj a bëree. dóor la ba ngay jooy soxla kër di jooy. yow jëmal def ni Lac Rose jëmal def xoolal léegi boo mënee. waaye yow kooku lu mu def man maa ko def. kooku lu mu def man maa ko def. jàllal ko rek ma jàmm waaye am na lu doon doy sëkk man maa ko def. mais Baye ndax combat bi Baye ndax combat bi di ci jublu suba. c'est-à-dire man ma bëgg a def demi-finale finale sax bu gën a gaaw ñoom ñaar ñu taxaw moo doon dugg daanu adversaire buñ paree finale bi ñu bëri di ko juin wala juillet. Baye si yow lay dépendre rek boo paree rek pare naa. Zambala indil ma caméra bi. nga bëgg a def fanam man ñaari avance laa bëgg a joxe def demi-finale ak finale. aja yaa ko tere neex de Baye. yaa ko tere yaa ko tere daan dem bëri ñeeki daan ci Doudou Sané ak adversaire am. aja mu nekk demi-finale finale. Boucher loo wax loolu dama bëgg ñaari combat laa bëgg ñaari combat. man de xamee wu ma Demba Ndiaye ak Pata Ndiaye laa ci yemale. c'est-à-dire bu kii nangu woon rek lu tudd sax général Malika bu nangoo Doudou Sané rek day nekk demi-finale finale. loolu benn affaire non bu général nangu woon demi-finale finale lay doon. loolu benn bu affaire général nag moo général bu yëg. non woo ko bu nangoo Doudou Sané demi-finale finale lay doon. Boucher li nga gën dégg ko. wóor na yàlla duñ nangu. duñ nangu de ñii ak ñoo bëgg lu ñu. léegi ñeenti ñoo ñu am ko mën gaaw a gaaw. mais ko l'essentiel kii daal moom lañ tax. yow daal Baye sa micro bi daa tëj micro bi. non Ibrahima Mbaye moo ma doon woo ménager du Gris 2 moo ma doon woo ci suuf mais dama ko coupé. ñoom Baye ñi xiif lañ de Baye doo leen jox ripaas ñu lekk ñu taxawal combat bi. Baye kii xiiful fils de Balla xiiful bëggul bëgg. Baye xam nga bu ma la fekkee gars yi weddi. yaa ngi dégg Issa maa ngi dégg bu baax kenn général Malika du nangoo bëre Doudou Sané demi-finale. loolu moom da ngay général Malika nanguwul bëre kenn. léegi nag demi-finale finale boobu ñëpp sotti xam nga ngay def. moom ñëpp ko tane moom ñëpp ko tane léegi. léegi xam nga nan ngay def. Gris 2 bii ngay jël buux ko Doudou Sané général Malika fils de Balla. déedéet yow soo leen new ci. bu yàq làmb ji kii laay bëreel. man ñeent ñooñu ku ci d'accord baax na ñeent ñooñu ku ci d'accord baax na. mais Zambala mii di wër laay fi depuis ñaari weer. pata bii laay bëreel. Baye Ndiaye général nee na nga may ko mu ngi yëg général nee na nga may ko mu ngi yëg daa bëgg a wax. mais général moom tapet gi ñu koy waxal naqari na ma trop. waaye tapet la waaye non tapet la moom rek kañ la nekk tapet. moom fii sa Balla dama lay daane nga bëgg ko bañ Gris 2 nga bëgg a bañ Gris 2 naan ay Gris 1 laa bëgg xam nga bu Boucher waaw. noppil xam nga Gris 2 keroog dama ko déglu mu wax bu am solo ci Lutte TV. dañu ay Gris 1 Balla Gaye Lac de Guiers Modou Lo bi ñu toll dañoo reyante seen biir. dëgg la. xale yi nekk fi naan ay jox ma Lac de Guiers ak jox ma Gris Bordeaux jox ma kenn du leen fi jox kenn dañu jël seen biir. waay yow. dañu bëri seen biir. yow da ngaa sànni woon sa bi nga fi wax léegi. non même bu ma ko sànnee sax ñoom ñoom ñii ñëpp borom lex yi. ay ñoom am nañ 40 ans 42 ans bëri seen rakk yi leen bëri seen biir. xool kanay kan. Baye ay Moussa Ndoye naan jox ma sos. combat tey Gris 2 bu combat jàng rek kenn war ta Gris 2 ñii ñëpp moo leen raw ci làmb ci bëri bëri bi muy bëri ay grand combat bëri champion yi bëriwul kenn mais su wàccee di bëri seen bopp di nangoo jël général wala fils de Balla mooy dafa bëgg a bëri. dëgg la de dëgg la de mais Baye Gris 2 ñun daal ñëpp xam ñu bàyyi lañ bëri nag. non ñëpp bàyyi lañ bëri. mais bien fils de Balla lamb Sénégal ba may bëre xalaatoo bëre. man ba may bëre ay grand combat boobu xalaatoo bëre boobu yaa ngi toppaate. ay morom lañ te boobu yaa ngi toppaate. mais Baye Zambala fan la jëm. ñun dañoo ñëw ci lamb commencé yëngal. xaaruñu Zambala tamit bul yàkkamti Baye Ndiaye ñi Zambala tamit damaa dégg ni adversaire buñ ko jox mu ne bëréwul ak moom. ah mu lay dégg dana tontu. waaw wax jooju métti na ma trop. waaw dégg naa ko de dégg naa ko fu ne nag. dégg naa ko ci ay live yu bari ay live yu bari laa ko dégg. mais ñan la war a bëreel. Zambala. waaw. war na bëre Gris 2 mi. waaw aywa demal. war na bëre. Baye Ndiaye bu fayee mbéy gi xaalis mbéy gi bëri Zambala. du ko def mbéy gi am na combat presque moom. mbéy gi du ko def. bu dee taxul combat yi taxul mais heure bi bëri la doon wax mais heure bi waru ci doon waxati moom wax dëgg yàlla.
su ma koy dinaa sacrifier moom même bu doon 6 combats moom ma sànni ko taxaw en attendant parce que wax jaa ngi bëri. Baye waxal Baye taxawal la suñu combat. mais Baye combat ñaari pataay yi. combat grand combat bii. déggoo lu ma la wax de. Baye Ndiaye. waaw. ñoo fils de Balla bi. non fils de Balla moom ñoom ñaari indi comme ñoom presque pareil. yow ma fils de Balla bi ma noonu 6 victoire nga am yow bu ma bëre yow la am boolewuñu 6 victoire nga am. yow bi ñu dalee dox suñu combat kañ la bi ñu dalee dox suñu combat kañ la. musu ñoo dox suñu combat pour mu dox suñu sa combat. mosoo ñemee bëreeg man. mosoo ñemee bëreeg man. kenn wala musa proposé. lan nga war a bàyyi saa waay fi nga yóbbu sa booba te yoggoo fa. man yegguma fenn. nga war a bàyyi. bu ñu waxee naan sànq combat la yow xaste ak kii. mais Zambala Serigne Ndiaye revanche bu neex la. jëlee sama combat waaw la jëlee ñooñu. kon jëlal ñooñu. waaw garaawul jégal. yow jégal na la nga bëri mu gën. adversaire la leen nga bëre. mais da ngay toog sa patron boo ñaa laa soxla sa patron boo ñaa laa soxla. kan. sa patron boo man ñaa laa yàlla bu ma soxla. nekk mbër bu rëy. man boo bëree man boo ma daanee boo ñaa jël la. sa patron boo ñaa laa boo soxla. bëree man boo ma daanee boo ñaa jël la. waaw léegi rappel ba ci kanam. yow 6 victoire nga am de 6 mais Zambala boo bëree man boo ma daanee boo ñaa jël la. ah 6 victoire nga am dama jëli seen morom. ak 6 victoire. non duñu bëre ñoo bokk 6 leen victoire ci nga am 6 victoire. yow ñan nga daan si lamb. kii moo war a ñi ma daan daanoo leen. ñan nga fi ñi ma daan daan daanoo leen. man ñi ma daan nga daanu. yow maintenant général Malika nga daan. mais yaa maintenant général Malika nga fi daan sa bopp. ah yow foo ne. foo nekk fan. yow maintenant général Malika nga daan say waaw morom. général Malika yéeg na. ah. nga ma bëri maintenant général Malika nga daan say morom toppal lamba ji ku ñu waxee nga ne fils de Balla nii waa man. man dara man samay morom laa daan. Ousmane bëri sama morom nga daan. daanoo fi sa benn morom. yaa ngi ni bëgg bëri man. daanoo fi sa benn morom. ah non mais waxuma lu leen ci kii de. parce que fi nga teg sa bopp moo tax. général et puis ma fi nga teg sa bopp moo tax dama laa bëgg jël corrigé la man boo ma daanee boo ñaa bëreeg yow. ah man soxla ma la wax dëgg yàlla làmb. da ngay bëreeg man boo ma daanee boo ñaa jël. bàyyi bëgg laaj ko laaj ko laaj ba ma Baye Ndiaye woo bi naa ma Samba la ma ne ko Baye bëri ma wax moom waay. bàyyi woo na la bàyyi woo na la Baye nii ma bàyyi fenn. bàyyi ñaata yoon laaj moo la ko wax ma sama wax combat. Samba la ma ne ko Baye ne ko dem na sam beneen numéro bi. bàyyi. dëgg la yàlla. bàyyi da ngay sonal sa bopp rek kii du bëre kii tapet la. waaye damaa bëriwul ak yow. non noppal. boo bëriwul ak man tamit boo bëri yow ñi ma woo ma ñi ma woo Gris 2 ñi ma woo général Malika mii. yow laaj bi mën ngaa wàcc laay bëri. Gris 2 laay bëri. yow Gris 2 sa combat moom ñaata yoon ñu di koy dox bëggoo bëre. ah Baye Ndiaye yi nii. Baye Ndiaye moo tax sama combat bi taxaw. 059 bi neexoo. dafa taal connexion am rek. waaw yow. général. waaw. na nga def. Fadam man maa ngi wàcc. di sant yàlla rek. waaw wàccal fii sa morom nekk wàccal ci suuf sa morom nekk. waaw yow avancé nga sa morom nekku. Zambala bu ak dañu bëri xaalis. toogal. wàccal. kaa ñu dañu bëri xaalis. bàyyi naa bëri guddi bàyyi naa bëri xaalis. dama ne la kaa ñu dañu bëri xaalis. maa la mën bàyyi naa bëri xaalis wàccal maa la mën maa la ëpp doole. te bu dee bëri doole dama lay noq du ma la jàpp du ma jàpp du ma la jàpp du bëri dama lay noq. waaw wàccal. wàccu ma. wàccal. waa léegi wàccu ma. bu wàcc de. waa léegi wàccu ma. Fadam wàccal kii fii ñun poids lourd ñoo nekk di waxtaan. non ban poids lourd yow poids lourd moom dañ daanoo kenn. mais Baye Zambala Tony Junior combat la. voilà Bousse yooyu combat wax ko dëgg Bousse. man ak fils de Balla bi ñooy bokk la. fils de Balla mii man ak moom Baye Ndiaye koy woo bëgg sama Zambala combat. Tony Junior bu ko Tony Junior. fils de Balla mii laa bëgg. waaw non nag Zambala taxawal. damay bëre ak moom par mënoo jot ci man. Bousse léegi Zambala bàyyi ko ma Zambala day combat loolu du problème. Zambala dina bëri Zambala bu Zambala ma Gris 2 laay bëri nii combat day taxaw suba. wuy ma général ki laay Malika bëreel. waaw alaaji Fadam mu sell mi. Baye Ndiaye nee na daa bëgg a def demi-finale ak finale. waaw. demi-finale finale bi mooy yow Gris 2 Fils de Balla Doudou Sané. ah. ku nekk jël ñaari avance yéen ñëpp ku nekk jël ñaari avance. mu jeex demi final final. ku nekk jël ko ñaari avance yéen ñëpp. yéen ñëpp mais mën naa nuyoo wala mënumaa nuyoo comme damay. dafa lu la neex. taan. te Fadam buy taxaw tirage lañ koy def de bu la neex en direct dañuy def benn peñe sànni ji rek amul koo njëkk a jël sa xel sa morom. waaw mais Zambala maa ngi lay siyaar. waaw ñu lay fay mbër. di siyaar fils de Balla di siyaar Gris 2. di bëggee Bousse ah. Zé maa ngi lay ziar. waaw mais di la nuyu yow it bàyyi di la jaale vraiment ci décès bi ngeen jógee ah. si gis sa wàll. waaw di leen naan si leen digaale bu wér di ñaanal ki fi jógee yàlla na dee di noflaayam. amiin. alaaji Fadam di la siyaar bu wér a wér xam nga nag yow bàyyi yaakaar naa ci luy yokk làmb rek ngay dox.
te kuy ut fu mu fanaan ak kuy ut ku ko wéttali yaakaar naa ubal buntu mënu leen a boole. dëgg la. dégg naa la nag yaa ngi wax boobu duggaguma ngay sànni xeer naan